loolu lan moo ko indi dugg ci plateau bi fexe ba jël li nga am ta ngay mag. ñaaw na rafetul. xaalisu mag xale du ko lekk. waaw xale du ko lekk waaye xam nga tamit xale du yéene mag musiba te yow dafa mel ni danga maa yéene mbir mi nag. man loolu moo ma jaaxal. yaa ma dégg man 25000 boobu man nga cee dem fu nekk. ma ne mën naa ci dem fu nekk mais dafa mel ni yow danga maa yéene liñ ma jëlal ndax boobu ba léegi gis naa ngay ree di def ay manière te loolu war na mën a ñàkk man bu fekkente ni yow man dañuy ànd di liggéey am ñoo xam ne def nañ ma ak caay-caay ah dama war a naxari mais di mel ni yow man liñ ma def lan nga doon def bañ tafu la li ma def bañ tafu ma dama waxtaan ba pare fuul bi jóg dal ci suñu kaw ma jóg ñu daal di tooj samay loxo jël sama xaalis tooj nga nam lañ ma def waaye bi may roccee koy génn dafa gaaw lan la def affaire bi moo gaaw kon da day force reste à la loi force reste à la loi mais il faut que day na war daal man daal sama juróomi junni yooyu diis naa ko yàlla diis ko yeneen bi diis ko famille làmb ndax lu mu tuuti tuuti nag am na lu mu mënoon